mbokk yi abonné wu leen seen chaîne ngir benn xibaar bañ leen a raw ki nga xamante ne nii moom mooy Gaston Mbengue nag moom def na ay révélation ay confidence la def ci li nga xamante ne nii moom mooy émission bi daw foofu la ca 2STV di l'Oeil du Tigre te Bakaye Mbaye di ko animé moom Gaston Mbengue nag woote na en direct ci biir émission bi di expliquer ci li nga xamante ne ni moom mooy état de santé ñëpp xam nañ nag dafa feebaroon feebar bu metti waaye nag dafa amoon ñoo xamante ne ni dañ doon nekk ci réseaux sociaux yi di wax ne que Gaston Mbengue dafa génn àdduna ñoom nag Gaston tontu na leen nee na carrément ñooñu dañuy fàtte ne yàlla mooy reye moom nag nee na bi mu nekkee ci coma bi mu yeewoo gis njabootam ñëpp wër ko ay soxnaam ak ay doomam yi nekkoon États-Unis nag feneen ak feneen nee na loolu da koo kontaan loolu nee na président de la République Macky Sall nag ak Marième Faye Sall def nañu déplacement ñëw ba fi nga xamante ne nii moom mooy Paris ñëw seet si ko ci état de santé mi ngi suivre ay traitement am kiné bi mu ngi koy toppatoo nee na El Hadj Ndiaye woowu ko waaye Youssou Ndour woo na ko nag bi mu ko woowee nag pour xool ci état de santé ñëw na ba seet si ko foofu la ca Paris moom Gaston Mbengue mu kontaan ci loolu nee na nag superviseur la léegi ci Gaston production et que mi ngi tane bu baax mi ngi am tan bu baax a baax a baax a baax